docteur Aloyse kon xam naa ñu def le point ci wàllu jàngoro ji wax nañ ni yokku na surtout nag liñ ci seetlu démb la première fois ñuy am fukk ak ñaar yu bees. waaw démb la ñu am fukk ak ñaar yu bees si yooyu am nañ ci juróom-benn cas yoo xam ne cas yu importé la maanaam ñi dugg si réew mi. am ñaari cas yoo xam ne aussi ay cas contact la cas contact buñ koy wax mooy ñi nga xam ne dañu jege woon ñi amee woon doomu jàngoro bi ñu leen doon suivre recensé leen di leen suivre di leen prélever donc ñu gis si ñaar yu positif mais bi ci gën a war a bàyyi xel mooy ñeenti cas communautaire yooyu nga xam ne gis nañ ko démb ñu boole ñi nga xamul ku leen wàll voilà ñu boole si aussi ñetti patient yoo xam ne niñ koy defee dañ leen hospitalisé woon niñ koy defee mooy def test yi bu test bi négatif ñaari yoon ñu déclaré leen guéri ñu génne leen. waaw très bien léegi mesures yi président de la république jël démb da ngay tàccu da nga naan waaw yu baax la. waaw El Hadj Assane dama waxoon fii démb ci sa antenne. ne la contrat liñ signé woon ak askan wi. contrat bi moo doon que. dafa am ay mesures yoo xam ne dañ ko defoon mesure collective te tere rassemblement tere tëj école yi tëj frontières yi arrêté vol yi ñu ne askan wi nag léegi yéen ci seen wàll fexe leen ba wàññi génn bi fexe leen ba fu ngeen nekk rek ngeen raxas seen loxo ak ndox ak saabu mais ñu gis ne ci contrat boobu am na côté boo xam ne askan wi jëfewu ko muy ci wàllum rassemblement yi muy ci wàllum génn bi muy ci wàllum tukki bi parce que gis ngeen fi koo xam ne dafa am dañ ko diagnostiqué mu jël transport yi loolu nag buñ ko defee wax naa démb aussi que am na foo xam ne buñ fa tollee rek autorités yi dañuy jël seen responsabilité parce que contrat bu ko nit respecté wul ñaar moo mën a am soit nga dagg ko soit aussi nga utiliser beneen mesure donc président de la république nga xam ne moo njaboote sénégalais ak ñëpp ñuy dund biir Sénégal bi mu xoolee situation bi ci la ne il faut que ñu changer formule mooy utiliser une méthode beaucoup plus forte boo xam ne day jox autorité bi mu am possibilité agir sur les libertés parce que xam nga liberté dem ak dikk loolu c'est ay liberté la yoo xam ne juge bi moo ko consacré wu mais bu ñu installé état d'urgence rek dañuy daal di jox autorité administrative bi mu am pouvoir yooyu pouvoir wu restreindre limiter ces libertés des populations et loolu lu ko indi il faut que ñu xam lu ko indi mooy le fait que ci wàllum contrat boobu ñu am pour xeex Covid-19 bi askan wi respecté wul benn partie donc c'est la raison pour laquelle ñu monté waat d'un cran parce que booy xool cas yi ni muy ñëwee nii bu ñu président de la République wax na ko nee na l'heure est grave boo xoolee ci discours am wax na ne heure bi grave na wax na aussi que bu ñu continuer di def nii rek dina gën a graaw te duñ ko mën a titee donc véritablement cette mesure vient à son heure mais c'est pas une mesure boo xam ne c'est la dernière mesure waaw bon wax na ko sax ci ay kàddoom c'est-à-dire que fu ñu ci toll rek dina xam naa ne ak jumbanti dina am maintenant mesures yi tamit dina baax askan wi ñu xamal leen ni du doon loo xam ni dañ naan ko ji ko tey mu sax tey de ndax résultat yi du mën a génn li koy waral mooy d'abord fi ñu ci toll ci 71 cas yi waaye it lu bari ci ay cas contact yi kon ku ne xam nga ni bu dee mesures yi dina am njeexite it ca kanam lay doon. waaw xam nga li ma waxoon. li ma wax mooy mesure buñ ko tegee rek effet yi il faut nga xool fii ak ñaari semaine ñetti semaine mais ça suppose que ñëpp respecter mesures yi maanaam bu ñu waxee tey tëj nañu frontières yi xam nga am na ñu jot a dugg ñooñu dañ leen di suivre ñooñu kuñ ci gis mu positif fii ak fukki fan ak ñeent dañuy wax ne cas importé la donc balaa mesure tëjum frontières yi di am effet il faut que nga natt fukki fan ak ñeent bi ñu tëjee frontière li jot a dugg baba li jot a dugg donc foofu la ñuy commencer gis ne par exemple cas importé dootul bokkati ci suñu dictionnaire bu cas importé bokkatul suñu dictionnaire aussi
cas contact yi nga xam ne si parfois dañ doon jóge ci cas importé yi. ñooñu tamit dañuy dal di wàññeeku. voilà donc au fur et à mesure. voilà mais li subsisté te ñu war ko xeex te mu nekk loo xam ne moo gën a vicieux moo gën a dangereux. mooy transmission communautaire bi. voilà wàllante gi ci biir penc bi moo tax il faut que nit ñi toog il faut que ñu yemale dem ak dikk yi. transmission communautaire nag bu ñu ko bëggee xeex. il faut que nit ñi toog. il faut que dem ak dikk bi ñu limité. très bien Diouf.